oui ma. barke alxuraani karim yow Balla yow man maa la gën a pare ci lépp. bàyyil ngelaw gi. ngelaw lan. sa bopp bi normalul. ban ngelaw ban ngelaw. nekkal ni tala bàyyi ëff bi. ëff ban. moom kuy ëff du ma daan. non non da ngay wax ban la laay ëff. xam nga li ngay ëff. lan laay ëff. xam nga lay ëff. waaw mais te nga maa bañ a wax ma wax loolu musiba yow kon yow xanaa yow man su fekkee damay ëpp xanaa yow sa dernier TikTok bi nga mujjee toog tam ñu ngi lay sàkkatal rek leen kon yaa ngi may toog kon yaa ngi may toog yow nee naa la kon yow mi nga xamante ne ay appartement yi xale yi ndaw di lay suuf loolu nag yow waaw mais te nga réglé yow man maa la gën a xamadi fop man loo ma wax benn ma wax xamaloo ma dara nee naa la man bu dee si man da ngay wër yow te ngay xam te ngay doog a daj Balla nee naa la yow ki gën a dee si àdduna nga dajal ki nga xamante ne baat ak tool loolu ma naqari yow réewuloo nga ne li ngay wax ni doo ko jëfee barke lu tax du ma ko jëfee non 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 lan moo tax du ma ko jëfee li ngay wax sax dafay neex mais di wax doo ko jëfee amul sax mbii lan ndeysaan oh dama ko yërëm xel mi neexul de lan nga ma yërëm yow loo yërëmaate yow ku bëgg nga yërëm ko kooku nga yërëm mais danga xamul sa looy wax yow mag boo xamante yow mag boo amul fula sa bopp amuloo responsabilité yaa ngi dégg yow man yow ma mës a gis yow mun nga waat si yàlla da nga ma mës a gis yow da nga ma mës a fegal yow da nga ma xamal dara ah waaye xanaa suma bàyyi xanaa da ngay bàyyi xale yu ndaw yi ngay àndal ñu lay suusloo si appartement yow xale jigéen yi ndaw yi da nga bàyyi say soxna sa dëkk waaw kon léegi ne xanaa yow soo ma bàyyi loolu da ngay bàyyi la waaw léegi kon yow di nga bàyyi suuf si xale jigéen yi ndaw yi ngay àndal yow dama lay laaj non ñax bi waaw léegi yow waaw léegi nag man xoolal loolu bu fekkee ne yow bëgg nga ma bàyyi ko da ngay bàyyi xale yi ngay àndal di suuf waaw bàyyil xale yi ñuy àndal di suuf parce que da ngay yàq société yow kan waroo société waaw yow miy téye ay xale yu ndaw ay mineurs di leen fréquenté nag lamb seen i affaire yow si àdduna yow yaay bëre jàmm gën ñëpp tëj seen bitik yow doo exemple yow ci kenn ci dara yow yaa bon yaa xam lu bon di ngay wax yow maa yow mënoon nañoo wax ba mu jeex te doo xam lu ma la yow Balla yow nee naa la yow xamaloo looy wax yow nee naa la mag bu xamul sa bopp nga gis nga li Balla li kii waxoon li ndonguloo waxoon nee na ko mag du yàgg ci xale su yàggee da ngay dof yow looloo la dal Balla Gaye yow da ngay yàgg ci xale yow da ngaa yàgg ci xale ba léegi ay xale ngay àndal yow moo tax man la yow da nga dof mais fii tarkindaay xamal ma la xale bu gën a réew ci àdduna nga dajal man loo ma wax barke alxuraan ci sens du ma bàyyi bay dem di xalaat de si sens laa la koy tontu baat ak tontu da ngaa xam dara yow kañ ngay commencé bëre jamono Ablaye Wade ba léegi yaa ngi bëre yow ba jamono ji yow ñu nekkay xale wu ndaw nga bëgg a maase ak ñun fayda fulla amoo ko mais ñuus daan bi ngay bañ dinaa la ko def. dafa mel ni baat boobu day déranger Balla Gaye dama lay ñuus daan bi. waaw léegi nag kon moom léegi moom lan la mun a taxawee naan man damay ëf lan laay ëf daf maa gis may ëf Balla. ah. dafa mel ni baat boobu nga ko wax mooy dama lay ñuus daan bi dafa mel ni. waaw léegi nag dinaa ko def dinaa ko ñuus ba pare daan ko dégg ma mais moom lu may ëfloo moom te mu leer ko ne moom damay ëf ah moom loolu may ëf moom na bàyyi lu muy màcc rek de bàyyi xale yu ndaw yi muy àndal dem ànd ak ay moromam. si te dafa mel combat bi tarkindaay dañ ko bëgg lool. tarkindaay pare nañu déggul li ma la kii xool